Dimanche 1er février 2026 arène nationale Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers Amanekh le lion de Rufisque mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies combat spécial bu nar a neex Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior Ordinateur war a bëre ak Diawde Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck Ndiaga Thiam war a jëflante ak Général bu Fass John Kara mooy bëre gi ñagas Cikiri Thiacho war a daje ak Boucher numéro 2 ci wàllu sponsor Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet Distingo Port autonome de Dakar Serico Delia Deflecha Jador ak dibiteri Uba journée boobu nag retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com code bokk yi Albourakh Events numéro 1 de l'arène ñëwati na avec un retour tonitruant.
Musical.